بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي نكتب جواب أم صلبي من هذه السنة النبوية من بقية الزيارة بدن نميكو بنيان يالله سن برام تبارك وتعالى مدحن التوفيق بفن النمبل بفن ندقر لاي ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangu sunuy yëngu ak sunuy dal di rafetlu bu baax a baax liggéey bu mag bu am solo bi mooy jéem a yeetante rawatina jaare ko ci téere bu mag bu am solo bi di alquranul karim nga xam ne waxtu nekk waras naa feeñal ay màggaayam waaye nag rawatina jamono yi nga xam ni des na gis ay noggutu yu bare bari ñu jëme ko ci téere bu mag boobu kon mu gën a yey nag di feeñal ay màggaayam moom alquran karim ak taaram ngir ajiyaan yi nga xamante ñuy dund ak ñi ñëw mën a xam màggaayu alquran karim di jiital ci jaajëfal yooyee ndax Muhammad Njaay ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bu mag bu am solo bi insha allahu taala yàlla fay leen te nangul leen. mu mel ni ñu ko Cheikh Mouhamed waxee léegi sunu tomb bi ñu bëgg a fàttalante mbokk yi mooy almanhaj alqurani fi taqrir al amn, xàll wu yaa yi nga xam ni alquran alkarim moom la xàll ci anamu dund gi wér goo ci xool rek gis ni alquran da ko mati sëkk comme ni mu feeñe woon ci jotaay bi jiitu te Cheikh Hamza doon jottaliku di taarif ak di xamle almanhaj alqurani ak la ci aju woon. kon almanhaj alqurani fi taqrir al amn waxtaane lu jëm ci wàllu sécurité ak dal ak yaatu dund waxtu wu nekk jurit bi ak doomu aadama ci boppam sax aajo woon na ko, waaye rawatina jamono yi nga xam ne ñàkk dal ak ñàkk sécurité ak tiitaange goo xam ne day àgg ci xel yi waxtu wu nekk dafa ràññiku lool, ràññiku ci penc mi waaye ràññiku sax ci ñi nga xam ne ñooy benn yi dund muy individu bi ci boppam. kon bu fekkee dañoo bëgg a xamle li ñuy wax al amn ci làkk bi, al amn bu ñu ko waxee mooy naqidul xawf. al amn mooy ak dal, kóolute, sécurité mooy safaanu ragal. ki nga xam ni ab xolam ñàkk naa dal, amaana xol ba ma ngay férféri ngir am yoo xam ni moo ca nekk di ko alaw tiku, mooy kon safaanu ragal. fi'lu bi di amina moo di am na ak kóoluteem, am na ak dalam, ni ko Ibnu Manzour waxee ci téeram bu màgg boobu yi. al amaana kon bu ñu waxee am nu xalaat al amaana, waaw al amaana te mooy ak wóor moo xam ne nit ki jikko lay doon bu nekk ci doomu aadama ji nga xam ne du wor, lu mu dige jéem ci taxaw kemtalaay kattanam bu matal ko ak ya ko nuru. al amaana boobu ci la bàyyi ko nga xam ne mooy safaanu wor. waaye itam al iman bi teg ngëm yàlla nga gis relation bi am ci diggante al amn ak al amaana ak al iman bi nga xam ne mooy diddul kufr, mooy safaanu kéefar. naam kon al iman bi maana tasdiq nga xam ne safaanam mooy weddi, dafa am relation boo xam ni am na ci digganteem ak li nga xamante ni mooy al amn muy baat boobu. kon tomb yi bëgg nañ koo tëral ci lii bëgg a ñëw. bi ci njëkk moo di mafhumu hifz al amn. lan lañ jublu nag dëgg ci war goo xam ni warees na koo sàmm ak dal ci am penc ba nga xam ni société boobu dana am sécurité, dana am dal, lépp lu ak ragal sori leen. dégginam aajowoo nañ ko xam, loolu mooy tomb bi jiitu.
ñaareel ba mooy al adilla ala kawni xifdi al amni maqsidan quraniya firnde yi nga xam ni dafa ñëw di tegtale ni sàmm ak dal ci ab ëtt ak pénc dafa bokk ci jubluwaay yi gën a màgg yoo xam ni jubluwaay alquran dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seenu dal sàmmal leen seenu kaaraange ñetteelu tomb mooy xifdul amni ad diini xifdul amni diini sàmm bu ñu war a sàmmal nag julit bi diineem lépp loo xam ne mi ngi attaqué diineem baa mu koy noggatu war koo mën a jël baa war koo wàññi ñu war koo soril loolee lépp kon xifdul amni diini mooy ñetteelu tomb ba ñeenteel ba mooy xifdul amni al aqadi nga xam ne ñaar yooyu maanaam jigéen nañ waaye gis nañ danañ ko ay seeni fa waarañ sàmm gu ñuy sàmm it doomu aadama ji li nga xam ne mooy pas-pasam te mooy lam fas taf yàlla suñu borom faslu ko yonent si yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam faslu ko xam nga loolu kon moo gën a xat waaw su ko defee loola mu fas nga ñu góorgóorloo ba aaral ko ko sàmmal ko ko ba lenn lu koy agressé ba lenn loo xam ni ma ngi koy attaqué ba muy jëm ci moom te fekk jaaduwut ñu mën ko sori juróomeel ba mooy xifdul amni nafsi wattu gu ñu war a wattul doomu aadama dina bakkanam ndax bala nga ni naam ne fa wala ngaa jaamu yàlla wala ngaa xalaat ak dal nga xalaat jàmm faawu sa bakkan bii ñu aaral la ko nga mën a dund loola bokk na ci tomb yi nga xam des na ko jottali juróom-benneel ba ci mujj mooy xifdul amni al ijtimaai doomu aadama ji madaniyun bi taba dafa aajo woo ñeneen ci biir penc mi muy dund dafa aajo woo ñeneen ñoo xam ni aajom yi muy am soxla ya muy am te moom mënu koo fajal boppam faaw mu am ñum jaxasool ak nu man boppam faaw mu am ñum jaxasool ngir yooyee mën a faju su ko defee sax da nga aajo woo nag maanaam société bi aajo woo penc mi war nañoo waxtaan leen ci aar ak sàmm li nga xam ne mooy dalu ëtt bi dalu penc mi muy sécurité li nga xamante ne moo war a fees ci société bi mbokk yi bu ñu waxee al amn te mooy sàmm ak wattu li ñuy wax al xifd dafa ñëw yor maanaam al riaya yor maanaam al xiraasa maanaam daa mel ne lu ñuy sàmm di ko waggar di ko garde ngir bañ ko jige waaye dafa yor maanaam al xir nit ki sax dana am lu mu wattu waaye ñàkk caa xir am ak tàggante ba am lu ko ruur loo xam ni du ko bàyyi xel waaye foo dégg al amn day laaj wattu goo xam ni bu ànd ak xir bu ànd ak bàyyi xel bu baax a baax la nga xam ne moom ngay sàmm ni ngay wattee sa alal ci lépp lu ko yàq waaye na ngay sàmmoo it secret koo xam ni dalaa wóolu te am wàccuwaay fi yow ñu ngi koy téyelee secret boobee loola moom la maanaa alxifd muy sàmm dara di tekki kon saa bu ñu waxee al muhaafada day dugalaale al muraqaba mu fuglu ak wattu ak aar ak sàmm kon wàllu sàmm dara ngir jàmm am sécurité am dal am nekkul loo xam ne lu woyof la waaye dafa laaj ay taxawaay taarifaat yooyu ñu xamle ñu andi ñu xamle yooyu définition yooyu wàllu alxifd muy sàmm ak fi ñu ko xaree ci lay mën a leer ni nekkate sàmm ak dal li muy tekki mooy bàyyi ko xel muy ak taahud su yàggin da ngay sàmm tey ëllëg nga bàyyi déedéet da nga koy saxoo waaye tam ànd ak xër ca la ngay sàmm ànd ak sax ca bañ ca am jenn càggante ngir bañ ak ruur wala bañ ak càggante wala bañ ak yàqu di tàbbi ci loolee nga xam ne moom lañ la sàmm la woon booy xool alquran alkarim nag bi jeex yi sharia yi ñëw ci buntu boobu nga xam ne day wone màggal gu ñu màggal wàllu dal ak wàllu sécurité ak maanaa ni yàlla sun borom tabaraka taala juuyatlee li nga xam ne mooy asalib yi muy waxe ci njariñam ak soloom ci dunub doomu aadama kenn mënu koo jeexal
bi ci njëkk moo di sun borom da ko def imtinaan yàlla sun borom ci màggaayam ak dal ci am penc dafa bokk ci ay xéewalam yi nga xam ni moom yàlla moo ko xéewalal ay jaamam loolu wane ne màggaayu dal ndax lépp loo xam ne xéewal la dafa aajowoo sant dafa da kon xëy gi ngay xëy ànd ak dal xëy gi ngay xel ànd ak wér gu yaram xëy gi ngay xëy gis ci sa penc sa société sa réew ak dal ak jàmm ak salaam nekk te loolee dafa aajowoo sant borom bi tabaraka wa taala borom bi ne wa id jaalna albayta mathabatan linnaasi wa amna yàlla sun borom tabaraka wa taala bokk na ci ay xéewalam yim defal ay jullitam ya ko gëm mooy mu defal leen xéewalu dal ci réew mi nga xam ne mooy réew mi màgg ci réew mi ëpp xorma ci adduna bi muy Makka di barab bu màgg boobu yi comme ni ko sunu borom tabaraka wa taala waxee ci suratu Baqara nga xam ne képp ku fa dugg yàlla sunu borom aar na la ba àgg ci njannaaw ya ba àgg ci ndegment yi ba àgg ca garab ya loolu lépp wane li nga xamante ni mooy màggaayu dal borom bi ni wa id qaala ibrahimu rabbi ij'al hada albalada aminan waxoole ibrahima alxalil ba ko yàlla santee mu tabax la nga xam ne mooy nit bu màgg boobu ba mu noppee mënoon naa xalaata ñaan lu bari waaye lam njëkk a ñaan mooy jàmm lam njëkk a ñaan mooy ak dal lam njëkk a ñaan mooy sécurité ndax xam nañ ne loolu su amul yeneen yay ñëw day gàllankooru comme ñuy feeñee bi waxtaan bi idnillahi tabaraka wa taala kon loolu maanaam xéewal la gu màgg waaw ni ko sunu borom junjee fenn awalam yaraw anna ja'alna haraman amina awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu annaasu min hawlihim kon dal googu lu mënta ñàkk ci réew yi yàlla sunu borom ni mu defalee xéewalu dal ci waa Makka noonu la ko defalee ci dëkk bu màgg boobu li nga xam ne mooy Misra ci jamono yoon ci Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ni mu ko ñaanee fa lamma daxalu ala yusufa aawa ilayhi abawayhi wa qaala udxulu misra inshaa allahu aminin waaye itam dalu génn mën a dox say aajo mën a génn dox say aajo ci jàmm ak salaam te fekk doo am lenn loo xam ne moom ngay tiit mbaa looy jàpp loolu it yàlla sunu borom tabaraka wa taala muy ay am na turuqaat sécurité ci wàllu maanaam dox ci yoon yi moo xam guddi moo xam bëccëg ñàkk am ragal loolu it ci xéewali yàlla wa ja'alna baynahum wa bayna alqura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr nga xam ne dañ koy dox te fekk duñu ragal ak noon duñu ragal xiif duñu ragal li nga xamante ni moo di ak mar da ko yàlla junjee wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan te dëkk boobee sunu borom di junj kan moo doon li nga xamante ne mooy Makka al musharrafa nga xam ne dëkk la bu yàlla joxoon dal joxoon ko li nga xamante ni moo di maanaam jàmm donte xam nañ ni ci njaal bi amul woon mbay amul garab waaye yàlla sunu borom daal di yombal la nga xam ne mooy wërsëgam ba muy baaw naan ci mboolem tund woowee moo tax dund gu yaatu sax nga xam nit ki am na maanaam li nga xamante ni mooy ak dund gu jàkk réew mi alhamdulilah nekk ci jàmm nekk ci salaam di dund gu baax loolu it nañ xam dafa bokk ci xéewali yàlla yi gën a màgg dafa bokk ci xéewali borom bi tabaraka wa taala moo tax yàlla waxoon ko waa Makka falyabudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf bépp réew boo xam ne dafa fees mooy xiif ak mar ak bekkoor ñooñu ba wutuwut duñ tala jaamu seen borom tabaraka wa taala waaw duñ tala jaamu borom bi tabaraka wa taala kon loolu dañ ciy dégg ne kon ndekete ak dal yàlla suñu borom moo koy xéewale ay jaamam moo xam dañoo nekk ci jàmm moo xam dañoo nekk ci jamonoy fitna gis nga ba àgg ci jamonoy xare yàlla suñu borom musal gi muy musal jullit ñi ci seeni noon loolu dafa bokk ci xéewal bu dal summa anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'aasan yaghsha taa'ifatan minkum ci suuratu Ali Imran boo xoolee kon yaxi sharia yooyu yëpp
dafa ñëw di firndeel li nga xamante ni mooy solos dal ci dundu doomu aadama solos dal ci dundu doomu aadama waaw moo xam maanaam doomu aadama dafa nekk ci ak yaatu moo xam dafa nekk ci ak xat loola nekkate sàmm ak dal ci pénc sàmm ak dal ci adduna bi loolu nañu xam ne maqsuudun shar'a l'islam dafa ñëw bokk boole ko ci ay maqaasida jubluwaayu sharia yi nga xam ne yu màgg la yu rëy la yoo xam ne mënut a ñàkk war gu ñu war a sàmm li nga xamante ne mooy ak dal mbokkum jullit booy xool sharia tàggu yi nga xam ne moom lañ bind da nga gis lu bëree bare bëri ci borom lislaam yi ñëw di ko wane al imam al Mawardi nee na la nga xam ni ci la adduna di mën a jege di mën a yéwéne ba ñëpp mën a dund ci ak nofe dund ci jàmm dund ci salaam nee na juróom-benn mbir la li tax dund mën a jag ci penc mi xaw am ay mbir yu daje ba ci njëkk mooy diinu muttaba penc moo xam ne amul diine ju ñuy topp foofu fawda moo fay am anasira dañuy mel ne ay bàyyi ma lu tax mooy dara dañoo tënkut kon faawu diine am ci am penc ngir nit ñi mën a dund dund gu jag waaye faawu ñu am sultaan qaahir faawu ñu am nag koo xam ne nag moom la yàlla sunu borom jiital muy amir moom la lislaam jox jaase sharia nga xam ni nit ñi buñ bëggee jalgati buñ ko xoolee am luñ ko ragale sultaan mënta ñàkk ci am penc waaye itam al adl al shamil ak maanu muy al adala al ijtimaiya justice sociale mënta ñàkk ci am penc ngir ku ñu tooñ ñu mën koo jox ak xam waaye itam ak dal muy sécurité mënta ñàkk ci penc waaye itam naataange muy yaatug dëkkuwaay bañ a nekk ci barab bu xat yaatug dëkkuwaay loolu it mënta ñàkk ci maanaam am penc waaye nag al amalul fasih mébét boo xam ne bu yaatu la doomu aadama ji ñu mën ko may mu am maanaam mébét muy bëgg-bëgg boo xam ne bu yaatu la ci kanamam loola mooy tax doomu aadama ji mën a dund moo tax moom loolu lay tuddee al qawaid al kubra maanaam ponk yi gën a mag yi nga xam ne ci la jàmm mën a amee ci àdduna nga xam ne benn ci yooyu ñu doon junj bu fekkee dafa manqué ci am pénc da nga gis ni fu muy yóbbu doomu aadama ji mooy yàqute kon ndekete dalug bakkan yi waaye itam ki nga xam ne mooy albari deful dara bañ koo tiital bañ koo ragalloo mu mën a dund ci dal waaye itam ki nga xam ne mooy ad-daif mooy ki néew doole mën a wéttalikoo ci mbokkam jullitam loolu it mooy li nga xam ne mëntu ñàkk moo tax ñenn ci fukkamaa yi dañuy wax ni al amnu mooy ahna'u ayshin wal adlu mooy aqwa jayshin dañuy wax ni sécurité muy ak dal mooy dund gi gën a xéewu ci àdduna dund gi gën a xéewe ci àdduna mooy ak dal kon bu la yàlla mayee dal muy jàmm ak salaam xamal ni ñàkkatoo dara waaye nee na maandu te nag moom bu ñuy wër armée boo xamante ni armée bu am doole la bu am kattan la nañu jàpp ci al adl muy maandu te fu mu am doyadi ak yonjax ak dellu ginnaaw mënatu fa am al imam al Juwayni day wax ni al amn wal aafiya min ahammi ni'ami ala al insan nee na dal ak jàmm ak salaam bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci doomu aadama ji bokk na ci xéewal yi gën a màgg yu yàlla defal doomu aadama ji waaye nag dal kenn mënu ko wax te daluk saxu waaye amut maanaam fi nga nekk barab bi nga nekk moo xam ci mbaara nga dëkk moo xam ci sàkket nga dëkk moo xam foo mën a dëkk daal moo xam da ngay sàkk di dëkk fa nga nekk muy sa saxuwaay wala ngay tukki sa àgg boo fi ngay jëm li fekk muccoo ci ay maxaatir ay danger ay ruggi ay dog yoon ay fitna xamal ni loolu nga xamante ni mooy xéewalub jàmm yow da nga koy dégg waaye amagoo ko da nga koy dégg waaye amagoo ko al imam al Ghazali rahimahullahu taala day wax ni nizaam ad-din la yaxsulu illa bi nizaam ad-dunya nee na ngir doomu aadama mën a dund diineem ni ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala bëggee ak ni ko yàlla sante
loola du mën a sotti mukk lu dul ñu nosee addunaam muy dox ci doxin woo xam ne wu jag la ci adduna kon faw balaa diine jee jag faw sa dunduk adduna ñu xoolaat ko ba mu jag nga mën a nekk ci nekkin woo xam ne wu jag la nekk ci ak dal ngir mën a jaamu borom bi tabaraka wa taala loolu mu dal wax ni diine buñ koy wax mi ngi amee ci xam gëstu jàng ba xam yàlla sun borom bëgg ak la mu aaye waaye ginnaaw boo xamee ba noppi nag nga sóobu ci jaamu yàlla sun borom tabaraka wa taala ñu jaamu yàlla googu du mën a sotti mukk lu dul ci li ñuy wax wérug yaram lu dul ci wérug yaram jaamu yàlla du mën a sotti lu dul dundug doomu aadama ji maanaam ñu mën ko assurer li nga xam ne mooy sécurité dundam waaye itam lim aajowoo te mooy li mënta gën a ñàkk li mënta ñàkk muy li da gën a néew ci loo xam ne mën na caa faj ay aajoom ngir mën a dund ci wàllu koddaay ci wàllu dëkkuwaay ci wàllu dund ci wàllu sécurité nee na loola diine ci boppam du mën a jag lu dul yooyee ñu mën ko bàyyi xel ba noppi kon da ngay daal di gis nii ndekete am na mbir yu mag ci lislaam yoo xam ne jullit bi faaw mu bàyyi ko xel ci wàllu addunaam mooy yooyu ma doon junj ndax yooya mooy yi nga xam ne moo koy jàppandalal jokk gi muy jokk ci borom bi tabaraka wa taala ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne mooy moo ñuy dugal dëgg nag ci al xifdul amni xifdu amni diini te mooy suwaru xifdul amni wa wasaa'iluhu fi alquran alkarim sàmm gi ñu war a sàmm ak dal sàmm gi ñu war a sàmm sécurité ci pénc ak jumtukaay yi nga xamante ni moom lañ koy amale ñu gëstu ko ci alquran alkarim kon xifdul amni diini ginnaaw bi ñu xamee ne mënta ñàkk mooy sàmmal julit bi diineem léegi nag am na ay jumtukaay yoo xamante ni ci lañ ko mën a jëmmale bokk na ci xéewali borom bi tabaraka wa taala wala ay xéewalem ci adduna bi humanité bi yëpp mooy yàlla suñu borom terale leen diine l'islam ba noppi nag digal leen ñu topp diine tere leen ñuy sori lépp loo xam ne mooy diine ak di ko dummooyu wala ñuy wattee diine ji ci yeneen diine ndax yàlla suñu borom xam na ni seen dal ak seen jàmm ci adduna ak alaxira mi ngi ci diine borom bi ne wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala min moo tax mbokk yi ak dal ci adduna ak ci alaxira mi ngi amee ci topp diine ak jëfe diine ak takkoo topp borom bi tabaraka wa taala ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy mën a indi ak dal mboolem firifiri xol goo mën a gis ak njàqare goo mën a gis ak xaru sax ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi xaru di rey seen bopp nga gis ay crime yoo xam ne mi ngi dolleeku ci société bi nga gis lu bare loo xam ne yu am la ci yu ñaaw ci diin boo xoolee la ko waral la ca gën a bari mooy sori guñ sori suñu diine ak dummooyu guñ dummooyu diine loolu moo tax mbokk yi mooy ci diine l'islam dafa bokk ci sabab yi nga xamante ni mooy waral ak dal saa buñ bëggee am ak dal ak jàmm nañ delluwaat mooy ci diine mooy ci alquranul karim moo tax borom bi ni fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun nee na képp ku topp sama ngir ku topp sama yoon topp sama njàngale man yàlla jaarale ko ci làmmiñu sama yonente alayhim asalaatu wassalaam ñooñu duñu ragal duñu jàpp mu waxaat ko fële ci taahaani fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yashqa képp ku topp sama njub man yàlla kooka du sànku waaye du texeedi nga dégg ci ni képp koo xam ne daa sori diine bàyyi diine sori njàngaleem lislaam kooku ak dundam mënta jagati ci ay coono lay dëkke di ko xëyee di ko gonte mbokk yi topp diine dafa bokk ci sabab yi nga xam ne moo yëkkati ak ragal ak njàqare ci mboolem maanaam doomu aadama ji ci ak dundam ndax ab julit lii tax ab xolam mën a ànd ak dal man ak ànd ak li ñuy wax sakina chargé waat ab xolam kattan ak force ak volonté ubbil ko li ñuy wax baabul amal ndax ñu bari dañoo dem ba ñàkk yaakaar désespéré seen dund boo gisee ci ñu bari ci ñuy xaru ndeysaan rawatina ci réew yi tugal yi
te la ñuy xaroo lu ñàkk solo la koy waral mooy dem ba ñàkk yaakaar seen dund amaana yaakaaroon nañu alal ju bari far ñu ñàkk seen yaakaar boobu tas wala amaana am na luñ soxla woon ci wàllu jigéen mu tas wala daal loo xam ne ci wàllu adduna la bokk ndeysaan buñ demee ba yëg ni loolu ñàkk nañ ko rek dañuy daal di jàpp ni ñoom seenu nekk ci adduna amatul njëriñ moo tax loolu di indi lu baree bari ci naagu di leen yàqal ba ñuy saagagal seen dund mu mel ni mbokk yi ñaareel tomb bi moo di xifdul amn al fikri sàmm gu ñu war a sàmm ak dal ñeer xelum doomu aadama ab xelam am xel mi ko yàlla cërale moo ko teqaleeg bàyyi may xel mi ko yàlla cërale moo tax yàlla suñu borom di ko togg jëf muy manaatu taklif moo tax lépp loo xam ne sabab la buy gàllankoor am xelam ci xeeti yi mandile wala yi xeeti drogue yi bàyyi leen nuru lépp loo xam ne dana tax rek xel mi du mën a liggéey la taxoon ñu liggéeyloo ko na nga xam ne loola lu jar a bàyyi xel la kenn ku ne xam na njëriñu xel ci dundug doomu aadama ji ndax xel mooy tax nit ñi mën a buur jëm ci xam-xam mën a buur jëm ci gëstu mën a buur jëm ci nàccal xel yi ngir bind ci mboolem anam yi nga xam ni lislaam da ko aajowoo moo tax ak dund mënta am bu fekkee xel amut moo tax nit ki bu demee ba ñàkk xelam sax day mel ni ak dundam day taxaw ndax lañ ko soxlaa woon dañ koy daal di tegg ci moom lislaam sax ki amul xel da koy yiir comme niñ ko jàngee ci fiq wala xel moo xam ni daa tawat moo tax xel bu tawatee feebar faaw ñu gëstu xool la nga xamante ni moo ko dal ñu xeex ak moom dindi ko yëkkati ko kon lañ jublu ci xifdu amn al aql mooy jëmmi xel ci boppam ñu sàmm ko ci lépp lu koy wàññil ab liggéeyam xeeti feebar yi xeeti dorog yi ma waxoon sànq ak mboolem yi nga xam ne si ñoo ko nduru waaye lépp lu mën a réeral xel ba di ko dugal ci buntu toppe goo xam ne amul fu mu yem la ñuy wax taqlid waaye itam sàmm xel ci li ñuy wax al mu'taqadatul fasida sàmm xel ci muy maanaahu fas loo xam ne lu fasuwut le lu baaxut le wala xel moo xam ni day sukkandiku ci ay defle ak i jort yoo xam ni wérut nga xam ni daal boroom moom daa mel ni li ñuy wax al jumuud te mooy bàyyi xel mi rek noonu mu way du gëstu du xalaat loola mooy lam jiital lislaam dafa ñëw ngir xeex lu mel noonu booy xool texte sharia yi dafa fees dell ci alquran karim ci tagg gu yàlla di tagg xel alquran di tagg am xel sunna di tagg xel di ko màggal waaye itam kadalika ñaaxe gu ñu war a ñaaxe jëm ci jëfandikoo am xel ci gëstu jëfandikoo am xel ci xool ci malakutullahi tabaraka wa taala jëfandikoo am xel ci xool ci asamaan yi juróom-ñaar suufi juróom-ñaar waaye itam ŋàññi gu alxuraan di ŋàññi ci nga xam ne dañoo yàq seenum xel doon ay altoppe yoo xam ni seenum xel jëriñu leen loolu lépp dañ koy daal di gis mu fees dell ci alquranu karim xam ngeen ni shariatul islam yi dafa woote jëm ci yëkkati am xel lépp luy yëkkati xelum doomu aadama di ko développé jëm ci xam-xam waaye itam lépp luy yëkkati capacité yi nga xam ne xel am na ko ndax yàlla sunu borom ci ay mayam yu yaatu may na doomu aadama ay may yu yaatu lool am xelam yooyu nag dafa aajowoo di ko yëkkati des na yëkkati am xel ci bari loo koy tàmmal mokkal des na yëkkati am xel ci bari looy maanaahu xalaat ak gëstu ak jàng kay ak bari looy yër loolu day yëkkati am xel bu dul loolu xel mi fi mu yem rek day gën a suufe di gën a wàcc loolu moo tax ak xel ci boppam nga xam ne mooy ëmb xam-xam dem na ba lislaam màggal ko ba def ko mu doon yoonu aljana ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiis abi hurayra ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna képp koo xam dafa sóobu aw yoon di sàkku xam-xam
sunu borom dana ko yombalal yoonu aljana gis nga foofu yoon si yàlla bi dafa jëfandikoo baatu ilm bi siixati tankiir ilma rek la wax ngir wane foofu xeeti xam-xam yi ak li ñuy bari dañuy dugg foofu lépp loo xam ne xam-xam la donte xam-xam bu jëm ci adduna te diine bañu ko nga xam ne mën naa indil doomu aadama ji njëriñam ci adduna su boobaa l'islam da caa woote l'islam da caa ñaaxe lépp luy tax doomu aadama ji ci wàllu xam-xam mu mën a yëkkati li nga xamante ne mooy xeetam fa muy dund yóbbu ko ci barab bu gën a kawe waaye itam sori li nga xam ne mooy bekkoor ci xeetu mbay mu li wax ziraa ci wàllu sinaa nga xam ne tey ci wàllu industrie ci boppam ka yàlla baaxee mu jàng ba mën a alhamdulilah yaatal ñu créer usines yi production wi gën a yëkkatiku waaye wàllu commerce yi itam mu mën a dox nit ñi di yaxantu loolu dañuy indil li nga xamante ni moo di ñu mën a am sécurité alimentaire boo xamante ni booy stable lay doon ci société bi nit ñi mën a dund gu baax comme niñ ko rombe woon ci waxtaanu docteur Abdullahi Lam ci jamono yële weesu loola l'islam daf cee woote lool l'islam dafa àgg sax ba di ŋaññi li nga xamante ni mooy ak réer ak lépp loo xam ne mooy aataaram mbokk yi réer day indi musiba ci penc di indi musiba ci société ak réer moo yóbbu woon waa Luut dem ba àgg ci bàyyi seen i jigéen di ànd ci seen i góor alquran ñëw ŋaññi loolee muy jëf ñaaw ju bon jooju a innakum la ta'tuuna ar-rijaala shahwatan min duni an-nisaa bal antum qawmun tajhaluun ndax loolu mooy ta'tiilul aql loolu mooy xel mi nga xam daa waroon a liggéey daa mel da nga ñëw nag da ngaa ñëw freiné xel na mu taxaw benn barab nga xam ne léegi bu doon ab moteur boo xam ne mooy tax oto ba di daw daa mel ni moteur bi daa paan daa kuule man ta dawati xelum doomu aadama noonu lay mel dana àgg ci barab boo xam ne ak ci waxtu woo xamante ni dootul mën a dem l'islam dafa ñëw woote jëm ci maanaam liberté ci wàllu xel ak ci wàllu xalaat ak ci wàllu gëstu maanaam bañ rek ñuy tënk sam xel ci tënkin woo xam ni dañ laa tënk amaana ci toppe waa baa ñu tënk la ci ay baaxi maam ak ci aada loolu day yàq am xel yàlla ŋàññ ñi nga xam ni doxin woowu lañ doxe wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana buñ leen ne kaay leen topp li yàlla wàcce ñu ne nun daal la doyoon seen suñuy baay suñuy maam doy nanu loolu ñàkk xam la waaye itam war nañoo sàmm am xel ci lépp loo xam ni mooy fekk doomu aadama yi ci gëm gu ñu war a gëm seen borom gëm gu ñu war a gëm alquran gëm gu ñu war a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loola it dafa bokk ci xifdu amni al aql sàmm xelum doomu aadama mënta ñàkk sàmm xelum doomu aadama ci ay pas-pas yu baaxul ak firiin yu baaxul mauvaise interprétation comme ni mu xewee léegi kum neex jóg xool aaya ji la neex firee ko nu mu la soobee wala jóg di àgg ci di attaqué sunu boroom wala waxal yàlla sunu boroom ci ay melokaanam te fekk teguwul ci xam-xam wala dugal ay njaxas ci jaamu yàlla yi pratique islamique yi nga gis tey ci média yi ku mu neex toog ci plateau di ubbee rawatina wax ak awaamu naas muy jigéen ñi gone yi nga xam ni ñoom la leen gën a satisfaire rek seen wàllu àdduna moom nga leen di ubbee tey wala iyaazu billah mu tasaaroo lool loola mbokk yi bokk na ci attaqué xelum doomu aadama ak ñàkk koo aaral la yàlla aar la ci am xel loolu moo doon xawaarij baa ñu àgg ci faagagal Usmaan ibn Affan loolu it moo daloon al arab ñi nga xamante ne ñoo dañoo tubbi ginnaaw faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu lànk ni dootuñ joxe azaka ci jamono Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda mbokk yi sàmm xel ci aar ko ci xalaatin yu bon yi li ñuy wax an nixalul baatila idéologie yu baaxut yi nga xam ne falasifa yi philosophie yi ak orientaliste yi ak ñi leen nuru nga xam ne ñoom ñu yëkkati raaye boobu nga xam ne dañuy jéem a maanaa doyloo seen xeli bopp ci kaw texte sharia yi ñooñu it war nañoo bàyyi xel li nga xamante ne mooy lislaam ak diine yi waaye itam ñii liggéey ci wàllu tas xibaar
li ñuy al ghazw al fikri aw al i'lami agression culturelle bi am ci wàllu média bi nga xam ne nit ñi it lu leen neex la ñuy tasaare ngir ñaawale ko diine ji ñaawale ko lislaam ngir lan bëgg a tams li ñuy wax ay maalimam te lislaam mbokk yi kenn mënu ko far kenn mënta far lislaam kenn mënta far li nga xamante ni mooy ay sha'airam ay symbolem lu mel ni alquran lu mel ni jëm yàlla suñu borom lu mel ni al amakin al muqaddasa yàlla am tawa aar na ko sopplu ko bëgglu ko bu ñu ñëwee ci jamono joo xam ne waa asrul awlama muy mondialisation nga xam nit ñi dañu jàpp ni daal seeni xalaatiin ak liy am ci xeetu xibaar ak na muy demee moo gën a gaaw melax ba tax doomu aadama yi di ci njëkkante nit ñi di ci am ay milliards ngir lan kenn ku ci ne rek noo ca mën a gën a xereñe rek sa alal gën a mën a yokk ngir mën a attaquer l'islam attaquer maanaam institution yi gën a màgg ci diine ji di ci wax loo xam ne du jaaduwut la loolu jullit ñi war nañ koo bàyyi xel te war koo xam bu baax a baax a baax ñu ngi jégg lu baax ci guddaayu audio bi ndax dañoo xaw a am tardement ndax dañoo enregistré lu bari te fekk na ndekete duggul ñetteel ba xifdul amni nafsi ñetteelu tom bi mooy sàmm gu ñu war a sàmm ak dal ñeel bakkanu doomu aadama ji liñ jiblu ci xifdul nafs mooy ñoŋal bakkan bi ci asbaabul halaak ci lépp loo xam ne mën naa faagaagal bakkanu doomu aadama maddiyan wa maanawiyan moo xam ci wàllu matériel la moo xam ci wàllu maana dana ñëw ci luy teqale bi ñoom ñaar nga xam ni foofu dañoo war a sàmm bakkan bi ci ñaar yooyu ni ñu ko junjee léegi bu ñëwee ci li ñu war a sàmm bakkan bi ci wàllu almaddi mooy lépp lu aju ci lu doyadil bakkani doomu aadama ji nga xam ne da koy indil faiblesse ci jooxe ay waajibaatam ci wàllu diine wala ci wàllu adduna maanaam bakkan bu ñu xiifal wala ñu maral ko wala bakkan boo xam ne dafa feebar wala sax nga faagaagal bakkan ba kulliyan mel ni nga xëy faagaagal bakkan ray ko loolu dafa day dugg ci ñàkk sàmm bakkanu doomu aadama ji yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxoon na ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu taabudun yàlla sunu borom wax na ci alquran karim ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen lekk ci lu teey leen yàlla wërsëgale lu teey leen yàlla wërsëgal na ngeen ko lekk da ngeen sant seen borom tabaraka wa taala kon nekkati faggu loo xéewloo fàgguloo lekk fàgguloo naan te mu lew te dagan ak loo sol loolu bokk na ci sàmm li nga xamante ne mooy bakkanu doomu aadama ji lu mënta ñàkk la waaye sàmm bakkan bi it ci ay xeetu loraange ci xeetu loraange loolu it mënta ñàkk borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni laa tuharrimu tayyibaati ma ahalla allahu lakum maanaam sa bakkan tey nga jël ko mel ni ku tëj kaso yàlla daganal ci moom nga araamal ko ci moom qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladina amanu fi l-hayati dunya xaalida yawma al-qiyama yooyu nga xam ne yàllaa ko teeyal daganal ko ci jullit ñi xaraam na ci ab jullit mu koy araamal ci boppam moo xam xeeti lekk la moo xam naan waaye itam lépp loo xam ne it mën naa lor doomu aadama ci lekkiin ba naanin gu jégg dayoo lekk ak naan dañ ko tënk ci ñàkk ëppal ak ñàkk yàq wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu al-musrifin kon gis nga loolu dafa ñëw kon yàlla sunu borom tabaraka taala woote jëm ci sàmm jëmmi doomu aadama sàmm yarami doomu aadama ji borom bi wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kuluun gis nga de loolu day wane sàmm yarami doomu aadama yàlla jox leen ay bàyyima mataa'an lakum wa li an'aamikum ngeen sañ a xéewlu ca bàyyima yooyee waaye borom bi tabaraka wa taala wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashaariha athaasan wa mataa'an ila hiin gis nga bàgg ci sax bàyyima ja
maanaam la nga war a jariñoo ca moom loola it bokk na ci yi nga xamante ni yuy aar doomu aadama ji yàlla suñu borom ñëw daal di tere nag yi nga xam ne day gaañ doomu aadama ji di yàq yaramam te fekk lam ci jublu du jàggin da koo xañ lu mu bëgg waaye daa bëgg a sàmm bakkan ba ci alhalaak ni ki alxinziir muy mbaam xuux yàlla xaraamal ko mu tere moom yàlla lépp lu ñuy naan lu yàq am xel ni ki sàngara lu tax mooy day yàq xelum doomu aadama amaana waaye léeg-léeg it di attaqué li nga xam ne mooy santéem ak wér-gu-yaram borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون وأيتم يلا سن بروم تي خير بوم بëgg aar jëmmi doomu aadama ji bi dundem àgg na sax ki loru xiif te amul lu mu lekk l'islam ne sañ naa jëfandikoo médd fa man yasturra fi maxmasatin gayra mutajanifin li ism fa inna allaha gafurun rahim koo xam ne daa loru nekk ci contrainte nekk ci xat-xat te xiif na te amul dara l'islam nee na aayut mu jëfandikoo loolu la nga xam ne aslan dañ koo aaye woon waaye itam bokk na ci li wone sàmm gu ñu war a sàmm bakkanu doomu aadama al xifdu al amni xifdu nafsi al amni mooy sàmm ko ci al udwaan lépp luy ak noonu lépp loo xam ni maanaam ab noon la bu ko mën a attaqué moo xam da koy faat loolu sax mooy moo tax suñu borom ak diina ji yoon li ñuy wax al uqubaat xeetu peen yi nga xam ni moom la sharia tëral ngir jaj bi saay-saay yi criminel yi tooñkat yi ak jalgatikat yi moo xam ñi nga xam ne ay dog yoon lañu moo xam ñi nekk ci marché yi moo xam ñi nga xam ne dañuy attaqué kër yi wala ñi nga xam ne dañuy doon ay bande nga xam dañuy attaqué station yi wala ñuy attaqué barabu liggéeyukaay yi mboolem yooyu yàlla sunu borom da ko araamal ngir sàmm rek doomu aadama ji sàmm doomu aadama moo tax l'islam taxawal li ñu almaanu maanaam al adl muy ak maandute moo tax yàlla sunu borom indi ak maandute wax ne képp koo xamante ni dafa jalgati ci àqi keneen nañ ko delloo mu teg ci mu tegu ci siraat al mustaqim borom bi indi al qisaas muy fayu wa lakum fi al qisaasi xayaatun ya ulil albaab kon loolu mënta ñàkk loolu mooy al xifdu nafs al maddi maanaam jëmmi yaram bi ak jëmmi yi nga sàmm ko waaye itam sàmm bakkan maanawiyan lañ ci jublu mooy lépp loo xam ne mooy tax bakkan bi ak yarami doomu aadama ji maanaam maanaa alkamaalu ruuxi maanaam mën a alimenté ruuxam mën a dundal ruuxam digganteem ak boroomam tabaraka wa taala li ñuy wax tazkiyatu nafs lii tax doomu aadama ji mën a sellal bakkanam ci ay radaa'il ni ki tooñ ni ki kiñaan ni ki mbañeel ni ki ak rëy ni ki ngistal wala mbewte wala leneen ci li nga xam ne mooy amraadul qulub lii tax daal du am li ñu al istiqaama muy tegu ci siraat al mustaqim ak al mujahada loola l'islam dafa ñëw tere ko xaraamal ko waaye ñaaxe ci al fadaa'il muy ngëneel ni ki tedd nga ni ki tabe ni ki rafetal ni ki muñ isaar muy ëppal dëggu toroxlu rafetal sa njort sa diggante sa mbokki jullit sellal bakkan bi loolu l'islam da caa woote qad aflaha man tazakka qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha loolu lépp boo seetloo ay jikko yu rafet da l'islam di ñëw di woote ngir mën a laabal bakkan bi ci ay bakkaar seetal ko ci li nga xamante ne mooy ay sikk yoo xam ni ay sikk la yu seytaane di maanaam régé ji jaam bi di ko ca puus di ko ca xiirtal waaye itam yëkkati jikkoy doomu aadama ji ci xam-xam bu jariñ waaw xam-xam nga ni bakkaar yi ay ak mooy yàlla yi day alak doomu aadama ji di rëcc ci bakkani doomu aadama wërif jàmm wërif dal bokk na ci liy indi jàmm bakkan maanawiyan mooy nga sàmm karaama maanaam nga bañ a doyadil borom bakkan ba nga bañ koo toroxal nga sàmm ab deram bañ koo ŋaññ bañ koo xas ndax bakkan dafa tedd fa yàlla sunu borom tabaraka wa taala yàlla moo teral doomu aadama ci adduna
gënal ko ci lu bare bare ci lim bind wa laqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin man xalaqna tafdila kon ku yàlla teral yow it war nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bokk na nag ci anamin yi feeñal teral ak teraanga gu yàlla terale doomu aadama ji mooy yàlla suñu borom bind ko fi ahsani suuratin mu yóbbalal ko am xel maanaam jox ko am xel moo xam ne ci lay xalaate di xalame di xool ci kawtee fi suñu borom bi tabaraka wa taala ngir ak nitee mën a mat nitee mën a mat waaye tam mu yoonalal jullit bi ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne ci lay mën a kawee ci lay mën a yëkkati koo jëm ci almalawul aala mën a dolli ko ay ngëneel fa yàlla sunu borom tabaraka wa taala kon moo ngoog jullit bi kon fu mu toll war naa bàyyi xel ni bakkan bi nekkate dafa am yu mu aajowoo ci anam yëpp moo xam ci maddi moo xam ci maanawi nga bàyyi ko xel ngir bakkan ba mën a juboo ak boromam mën a am dalu xel dara nag gënu ca màgg suuxate xol ba ci jàng alquran suuxate ko ci zikrullahi tabaraka wa taala muy tudd yàlla alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatmainu alqulub bu ñu wax ak dal ci wàllu bakkan la ca jiitu mooy xol bu dal xol bu dal nag mi nga amee ci jaamu yàlla ak sax ca waaye ñàkk a dalu xol mi ngi am ci sori li nga xamante ne mooy santaane borom bi tabaraka wa taala tom bi ci mujj mbokk yi mooy xifdul amn al ijtimaai sàmm nag li nga xamante ni mooy ak dal ci penc bi loolu yi mënta ñàkk ndax xam nañ ni doomu aadama ji dafa aajowoo ay bokkam di dajeeg ñoom di demlanteeg ñoom di jëflanteeg ñoom ci mbir yu bare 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 yéen doon ay masaalix muy intérêt yoo xam ni ci ñaari anam yëpp lay amee kon dajeeg doomu aadama yi ci seen i dajaw waay ak seen i barab ci jokkuwaay yi nga xam ne ñoo leen di jokkale nga xam ni am na ay intérêt yu bari yoo xam ni lalu na ca te yee ci gën a bari diine jàngale ko diine bëgg ko diine woote ca yenn ya mu bokk ca lu mel ni am ànd ci sëy xam nga ne loolu bu fekkante ne woon du jokkale ji yàlla sunu borom di jokkale jaam ñi ci penc mi mën naa am du yomb waaye itam wàllu yaxamtu ndax loolu jëflante la muy commerce wàllu xam-xam ndax faaw nga aajowoo xam-xam jële ko ci keneen wàllu liggéey ak lu bare bare bari ci xeetu intérêt yi nga xam ne nit ki faaw day obligé moom nga dajeeg mbokkam léeg-léeg sax diine l'islam bi ci charte sax xañ na ak njullit waaw waaye ak nite la cay charte ndax xam nga ne doomu aadama yi mënta beru moom dong di dund ci àdduna al insanu madaniyun bi taba sagam loolu mënta nekk nag te moom dafa aajowoo ay bëgg-bëggam muy ay intérêt yi mu am mu mën koo matal mën koo taxqiq loolu moo tax amal nag am penc muy ab société doon loo xam ne zahiratun madaniya xadariya lu mënta ñàkk la nga xam ni moom jubluwaayam moo di dimbulante ci diggante ñiy dund ci penc moomee jàppalante ci ay intérêt jàppalante ci faj seeni aajo doomu aadama dafa aajowoo lekk dafa aajowoo naan dafa aajowoo lu mu sol waaye dafa aajowoo kër-këri liggéey jàng aajowoo défendre boppam ci ay aajooy boppam loolu lépp nag bu fekkee jëflante amul ci li nga xamante ni mooy penc mi ak dal am ci penc mi sécurité am ci penc mi su boobaa loolu du mën a sotti moo tax al-allaama al-imaam ibn Khaldun al-aalim al-ijtimaa'i bu mag boobu di wax ni doomu aadama ji dafay aajowoo jaxasoo ak ay mbokkam ndax kat daje bu nit ki di daje ak moroomam nee na loolu mënta ñàkk faw mu jaxasoo ay mbokkam
sagam nag moom iradatullahi tabaraka wa taala muy nammeelu yàlla mooy nit ñi def leen bind ngir ñu mën a jaxasoo waaye itam daf leen bind ngir ñuy wuutante ci kaw suuf moo bind suuf si moom yàlla ngir ngeen di mën a dundal suuf si ak di mën a wuutante ci suuf famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur anshaakum min ardi istamarakum fiha laa yi mel noonu dafa ñëw di ñaaxe ni suuf si dañ ko war a dundal dañoo war a jàppalante ngir defar ko ndax loolu mooy sax équilibre mën a am ci société bi ndax société bi kat ña fay dund tolloowuñu yamuñu am na ñu yàlla baaxe ñu am ba géeñal am na ñoo xam ne ndeysaan amuñu dara am na ñoo xam ne dañoo digg doomu waaye bu jàppalante amee rek dund gi day daal di am solo te loolu dafa bokk ci maqaasidu sharia buñ fexee ba penc mi jàkk loolu dana tax li ñuy wax rawaatibul aysh mën a am conditions yi tax nit ñi mën a dund moo xam ci suuf si la aménagé ay suuf yu bëree bëri am na ay gox ci Sénégal tey yoo xam ne bu ñu fa demoon te dimbalante rek am dimbalante tàmbale ko ca kaw ca état ba ci suuf exploité suuf yi jox ndaw yi ñu dund tey jafe-jafe yi ñuy dund suñuy gone ak suñuy ndaw di liir di tabb ci mbeex mi di tabb ci géej gi ñii di faatu ñu leen di répartir ñuy delluwaat subhanallah loolu mën naa ñàkk te nit ñi mën nañoo dund lañ bëgg seen réew ñu am li ñu yàlla baaxee ci suuf baaxee ñu ko ci ay géej baaxee ñu ko ci dex baaxee ñu ko ci maanaa li ñuy wax as-sarwa al-xayawaaniyya wàllu ndundan liñ ci am li ñu am ci xeetu montagne am ko ci suuf loola day wallahi bu fekkante ne woon dañ ko jëfandikoo danañu xam ni ndekete yàlla sunu borom tabaaraka wa taala rek mooy kii yàgg baaxee ay jaamam seen dund ci àdduna danañ jàkk waaye bu fekkee nag dañ ko boole diine seen dund alaaxira it mën a jàkk te su boobaa nag jokkoo gi war a am moo xam jokkoog dencante moo xam jokkoog njaay ak jënd kenn ku ne intérêt mu mën koo am ci biir cadre sharia cadre l'islam ne daal di am ci jaxasoo boobu nga xam ne ak jokkoo boobu nga xam ni moo am ci diggante nit ñi su boobaa mbokk yi ak mbewte ak jalgati ak jàmbur day wàññeeku wa inna kathiran min alxulatai la yabgi baaduhum ala baad jooju yàlla waxoon ndax jokkoo su amee léeg-léeg jalgati day am tooñ day am ak jàmbur day am waaye nag bu fekkee ni ak dal muy sécurité am na ci penc mi ki ragaloon baa mu tiitoon baa mu jàq ci alali boppam day daal di ànd ak xel mu dal léeg-léeg booy dugg sax ci jaamu yàlla sa xel du dal baa sama boutique bi ma bàyyi nangam ak ci nangam baa sama jumtukaay nangam ak ci nangam ngir lan ngir jikko yu yàqu ak penc mu yàqu ak société bu baaxut loolu moo koy waral waaye mbokk yi bu fekkee ni ak dal am na ci li nga xamante ni mooy am penc loolu danañu mën a dimbaliwaat bu baax a baax a baax ba li nga xamante ni mooy ak tooñante ak jël alli jaambur sa moomoo ko su boobaa loolu day wàññeeku ndax luñ la jox lu nekk da nga xam ne lii kat danga caa wuutu say mbokk yow kenn nga rek koo xam ni surga nga kuy liggéey ñi jëles loolu mooy ci la maanaam sàmm am pénc dal am cex loolu dafa bokk ci darurat alxaya al ijtimaiya ngir société mën a jàkk faw loolu ñu matal ko taxawee ko loolu mooy tax doomu aadama yi mën a wii di dund seenu dund mën a neex fii ci àdduna waaye seenu dund it mën a neex ci àllaaxira bu ñuy wax sàmm nag ci am pénc muy xifdul amn al ijtimaai la ca jiitu mooy xifdul usrati mooy sàmm li nga xamante ne mooy famille sàmm famille moo ca jiitu ndax kat famille mooy allabina al ula li qiyaam al mujtamaat bu doon maanaa société ab tabax la
man ngaa wax ni móol ba jiitu bañ cee njëkk a teg ngir mën a taxaw muy famille ndax famille mooy fa ngay tàmbulee mu yaatu ba nga mën a génn ci biti defar gone yi jàngal leen yar leen ba ñu doon ñu nite doon juboo ak seen boroom doon ñu xam ne ñuy jëflante ak ñeneen loolu mooy tax bu famille yi génnee daje ci biir pénc mi mu doon société day daal di doon société boo xam ne bu jag la société boo xam ne bu baax la waaye li ñuy gis tey ci tugal yoo gis lu bare bari ci réew yi mooy société boo xam ne daanaka société bu njaay àll la société bàyyi ma boo xam ne doo xam lan mooy la leen jokkale ak mbaax lan moo leen jokkale ak ay jikkoy rafet lan moo leen jokkale ak ay xiya ndax amatuñu ay valeur perte nañu sax ay repère perte nañ li doon tax ñu mën a jokku ci ak mbaax mën a roy ci ak mbaax mën a roy ci nit ñi baax ñu fi jaaroon loolu lépp tey ñu bare ci gone yi ñàkk nañ ko ngir njaay àll gu ñu njaay àll ak sori goo xamante ni sori nañ ko seen diine mbokk yi dafa mel ni li ñu tënkoon xañ na sax mënuñoo jukki lépp waaye waxtu wi moo ñu jot tey ñu ngi bëgg guddi ñu ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñi nga xamante ni yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana dañuy déglu wax xool la ci gën a rafet ñu jëfe ko ñaan yàlla sunu borom lépp loo xam ne ay njuumte la mu jéggal nu ko waaye lépp loo xam ne lu ci jub la ñu ñaan yàlla sunu borom yàlla baaxi ñu bañ mën koo jariñoo di delluwaat di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ak dal defal ñu jàmm ci réew mi defal ñu ndimbal waaye itam sagam wàllu jàmm la ñu ak dal du ñu mën a jeexal lu dul ñu jaale suñuy mbokk yi nga xam ni ñoo daanu fële ci Maroc suñu mbokk yi nga xam ni fitna yu mag moo leen gàllankoor fële ci Libi ak mboolem foo xam ne tey ay fitna mu ngi fay am te tey bari na lool ci àdduna bi yal na yàlla suñu borom jéggal ñi ca faatu yal na yàlla suñu borom maanaahu jàng xolu ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen i borom kër baa seen i soxna baa seen i njaboot mu doon fitna yoo xam ne war naa jàjj kenn ku nekk nit ñi war a delluwaat seen borom war a delluwaat tiitaat war a delluwaat ragalaat war a delluwaat ragal seen borom tabaraka wa taala ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu defal jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika nabiyyika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh